Musa Rasulullah. La ilaha illallah.
La ilaha Yeah.
Agora lá, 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 la ilaha la la buram daru syah jamal la la ila la Syah jamal la la ila la ya punda ya muna ibram daru wa ya sal galero moja fe ngirla ila la la ibram daru Syah jamal la ilaha illallah la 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 ilaha illallah buram daru Syah jamal la ilaha illallah la ilaha la jamal daru Ya la la ilaha illa la la ilaha la ilaha illa la buram daru Syah jamal la ilaha illa la barka Syah Musa ñu leen di nuyu di leen ziaré ci kalimatu la ilaha illa la bi nga xamné mom la ñu yëkëti mi kalima gi nga xamné mom la yalla wax né ci lamane yonent bi قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا مي آية بو خامني سيونا كي القرآن واي آية بو خامني دافا لامب سيكري نخ يونت بي دافا او أهل الكتاب مي نصراني اك يهودي نلين نيو لين سي بن بات بيغا خامني مان اك يين نيو سي بوك يام مي بان بات مي لا إله إلا الله waye li ci ginnaw aya ba moy tax ñu ne bat bi dafa am secret moy ñu jaamu luddul yalla may ñu meña jaamu luddul yalla ta bañ ko bokalé waye noy def ba jaamu luddul yalla wala nga jaamu baña bokalé yalla moy da ngay xam sa borom motax suñu sang bi cheikh moussa ci waxon ne batub la ilaha illa la faqat la wote ak secret ba mi nga xamne mom la yalla waxat na ci alquran fa'lam annahu la ilaha illa la wastaghfir dhanbik waye kan la doon wax lol moy yentir sallallahu alaihi wasallam mom mi nga xamne moy roy wayu kep kuy julit mom la yalla jakarlo won ne ko xamal la ilaha illallah kon cheikh moussa limu waxon rek man sosuma sama yoonu bop waye le serigne touba indi won lay besal moy yoonu mourid ta serigne touba lol la waxon ñom ñoon jamono ne dina yeesal islam bam melni mako sos kon islam dafa yeyo ñu ngay besal
lolou mo waral wote cheikh moussa bi ni nga xamne dañ ne sak téméré at yalla dana yebal mu jaddit ngir mu bessal islam waye lu bess lu nek dafa rap ta rap bobu yonent bi mo ñu ko ñu ko wax ne bada al islam khariban fa sayaudu khariban wa tuba lil khuraba nana islam ci tumuranké la commencé waye dana delu wat ci tumuranké waye nak taxé ñel na ñi nga xamne ñoo tumuranké di and ak mom moy ñun ñi suñu jotay bi tay jotay bi xébu na lool ci zahir waye kawen la lool nak ci yalla nax yonenti mo ne bu ngeen rombé jardin adé adina yi na ngeen ci wit ñu laaj ko lan moy jardin adina yi mënañu moy fiñuy tuddé yalla comme niñ def ni tay kon liñuy woté diko yëkëti sa su ne nek lu bess waye lo xamna la mënta ñak ci julit bi nax yalla mo wax ne mënuñ ko xam lu duñu jaamu ko wala mu ne su ngeen ma bëggee jaamu ana su ngeen ma bëggee jaamu ta xamul leen man naka ngeen koy defee mais ñu dañoo poser question waye yalla du poser question umbul na umbul wu dara dañoo bëgg xamal nañu yalla kenn mënu ko jaamu ta xamoko legi xam yalla gogou nak nga xam ne mom la cheikh moussa yëkëti sang bi yëkëti ko ci koñ bi talal ko oko osi wa koñ bi yëpp akasa moy ndirignu moy ndirign moy sen ndirign yeen koñ bi zahir ak batin nax lima wax sank rek yalla mënuñ ko xam ta jaamuñ ko legi ta yalla neena binduñu lu duñu jaam ko kon fofu pour ñu bëgg pour ñu bañé manam liñ tax yalla binduñu amal ñu nekk ci moy dañu outil sëriñ waye ban sëriñ nax tay sëriñ ci ñu ngi woté képp ñepp ngi woté waye lan lañuy woté talib yepp ngi wuy ji may lan lañuy wuy ji kon bala nga wuy ji da ngay jëfé li serigne touba waxon moy dinañ moy wax né da ngay wara examiner serigne ci moy talibé yi bala ngeen dem ci serigne ci mën la examiner len serigne ci waye nak buñ examiner serigne ci bo xamné mom la bañ akki jiko serigne bi tamit na def lutax talibé bi akki ci ko lan mo war digënté serigne ak talibé ni ko cheikh moussa léral lé rek doyna moy serigne moy ki xam talibé moy ko xamul serigne ak talibé xam mo dox sen digënté bu fa juggé rek andu bu neex la rek ak yama neex ndax serigne touba nek na ci jamono di jàngalé bari mbolo lol wayé ken japp ko ken xoxotalu ko wayé bam yëkëté ben kalima yëkëti ben mbir nga xamné moy tawhid yalla kenn la ta kenn la mësa doon ta dé bëgg ku koy kennal sa suné serigne touba bam juggé ngir taxawal kennal yalla ci lako noni akki ci liñ ko bolé ak touba bi kon tawhid rek moy mësa jall motax sax mësa waxon nañu denk na len tawhid kon ku xam jamono ku nek da ngay xam lu jall nga denkané ko dama né su nawet bi joté ba nit ñi bay ni dañ bay dugub ni dañ bay ñebbe ni dañ bay mbokk waye nguur gi mom gert la wax lay jënd kon ëlëk yowmal xiyam ben balance fa nek kenn moy pc moy yalla ta lañ la jënd moy islam ndax woma ne may ta xaaral islam ak diinan falan yuqbal minhu wa fil akhirati minal khasirin waye lan moy islam nuñ ko jàngalé ci téré yi ak lam doon bokul mo tax cheikh moussa ñew ne takal na islam ak sharia mu melni wax jo xamne dafa reey ta reeyut bo jàngé téré ta sori wo rek war nga xamne islam ak sharia bokul waye nak jang ak xam bokul ndax yoonent bi nenañ al ummi la won waye nak kep ku xam mo la xamal kon cheikh moussa dafa xam lim xam motax mu leral na islam ak sharia bokul lamay waral islam ak sharia bokul xana sank na yalla neena umay ta khair islam ak dinan falan yuqbal minhu wa legi wa ñoon adam muñ demé ci yalla lan lan ci la mané budé sharia biñuy def ni dañ lay islam moy wax batu la ilaha illallah taxawal julli wor wéru koor am dem mak boko mené nat asaka boko mené wa legi buñu demé ci yoonte yalla yunus wa yoonte yalla yusuf wala yoonte yalla ismaila ñom est ce que juroom yi nga xamné moy mom lañ japp na moy islam mom lañ yoron téw diko jox sen tali diko jox sen ñooñ bokul te yalla néna la nu farikhu bayna ahadin min rasul néna yoonte yi amuñ takalé sen biir te buñ xolé li sharia bi yoonte yalla muhammad indi wala ñun luñ définiré islam ak nako insa yoré won bokul te yalla neena ëlëk ben mbir lay jënd ben marchandise lay jënd moy islam kon ni cheikh moussa wax moy deug islam ak sharia bokul islam moy nga xam la ilaha illallah tamu nek sa xol
ndax yalla waxon nañu ne xoluma seen jëm yi xoluma seen yere yi waye xol bi lay set te yonent bi neena amna ben lu mu nek ci nit bu sété lepam setna waye bu tilimé lepam tilimé na ñu nako moy lan moy xol ko islam ci xol lay nek motax sa musa mu ngi leralat neena islam ak sharia bokku nit ñi atté te moy wër islam zahir lay atté ndax bo xolé islam sharia lim jangale yépp ci jëm ju layam dilal japp pour jëm ja ka taxaju sangu farata jëm ja ka taxaju julli pour jëm la naka non boko jëlé bam jeex motax mom bu lay atté ci jëmul lay atté dalay rendi waye islam yalla bi atté ëlëk lay atté ta atté yalla mo gëna diis atté sharia ñu bay ci xel waye lo na ku xam moko mëna xam ku xam atté yalla yi moko mëna xam te bu nga xam atté yalla yi faaw nga am cheikhou mu rabbi bu mat serigne gis nga serigne ci ni leen di topé ak ñom lañuy woté du ben waye di jital di ziyara bi ki nga xamne moy taru jotaay bi tahit moy jëmmi ndokala kon bi muy maula si alhaj sisé abtala allah umrahu wa sahih baqa'ahu di ci tak al amin ak samay bokk talibi yeb ñi ngi leen nuyu bax di leen ziar di wacce ku nekk waccu way bako yalla wacce wala waccu way bimu am ci boromam mu melni liñ fi doon yëkëte moy kalimatu la ilaha illallah kalimatu la ilaha illallah moy li nga xamne moy azal way moy abad moy zahir way moy batin moy awal way moy akhirat nak moy asman moy suuf moy li ci digënté asman ak suuf su fekke xam nga lan moy kalimatu la ilaha illallah mu melni bat la bo xamne min dañ ko ci mind mi la meñ yi mit nañ ko ci diko wax mo yof lol ci jëm waya mu dis lol nak ci ruhu ndax la ilaha illallah fukki haraf la ak ñaar muhammadur rasulullah fukki haraf la ak ñaar la ilaha illallah bu defé suluk ci ruhu la jëm waye muhammadur rasulullah bu defé suluk ci jëmura la jëm dafa gën ci nafsu la uqsimu bi yawmil qiyamah wa wala uqsimu bi nafsil lawama nafs lawama bob nak mo def dawru jurom ben yon dam mujjé ci ta nafsul kamila kon amna bu ko jitu moy nafsul amaratu bisu bop mom moy nafsu qalqiya rek nafsu qalqiya nak yalla daf lako raylo waye daf la dullo nafsu haqiqiya nafsu haqiqiya moy nafsu lawama dem ci nafsu muhimma ba ci nafsu kamila kon mu melni ñaar nafsu ñaari nafsu rek la waye bo deme ci yenen tere lu melni fu yudd rabbani daf lay indil jurom ñaari nafsu waye dedet ben nafsu bi dañ ko wara ray ndax wantu dundu yalla mo wax ci mo la wax ci alqur'ane faqatulu anfusakum salikum khairul salikum khairulukum inda bari'ikum kon yalla daf lako raylo waye nafsu bi la yalla dundlo daf la wax ne wala taqatulu nafsi harrama allah ila bil haqq kon ci haqiqa bi nga koy ray legi nak bu fekke dang ko ray ci haqiqa bi ci ruhu mom lay def ma fana bu defé fana ci ruhu nak ci ruhu it lay am tamis waye ci ruhu itim lay am nisab motax mané la ilaha illallah fukki harfu la ak ñaar fukki harfu yeb ak ñaar nak ci ruhu lañ jëm fi lañu def fana
daal di def sayru am tamis am nisab waye muhammad rasulullah fuk harf la ak ñaar fuk harf ak ñaar nak bo xolé ci jëm rek la motax alquran mo la xana wa mal hayatud dunya illa mataul qurur ak dunya nak moy jëm rek du lenen ndax lepp luñ la wax ne wan mako ci aduna bi bo rambe fimni tay bo gisé alam bi ni nga rek nga ne moy aduna luñ la laaj rek na la wan mako na moy aduna do ko laal lool la rek baye def baye lenen waye bo ñewé ci jëm nak ay xamna annasu alamul akbar alam bob nak ci la lepp nek ci la asaban nek ci la souf nek ci la jant nek ci la wer nek bo molam même salawatu xam sax ci la nek waye nak do ko xam li fek amo nisabam mom ahmadu nisabam xam nga bo ñewé dañ lay wax né hadratul ilahiyati moy hadratul muhammadiyati muy ñaar ni hadratul ahmadiyati hadratul khilafati way hadratul khalifatullah fi ardihi xam nga lol juroom la legi tak nga ñew am salawatul khams am shahadatani am iqamis salah am itaa zakka am sawm ramadan muy ñaata muy juroom am nga juroom ci hadrati am nga juroom ci manam qawaidul islam mais am nga tim juroom bo ñewé ci salawatul yawm ñaata la du juroom salawatul yawm juroom la qawaidul islam juroom la hadratul khams juroom la ñep xam nañ ko motax yalla ne la buma jaamu taxamuma ndax li tax nga wara xam yalla doga jaamu yalla moy fimne ni suñ la waxon ana lan moy julli ci yow noko wone suñ la waxon ana lan moy shahadatan moy ashadu la ilaha illa ci dem mu noko wone waxuma nga ne nangam lol ay harfu la mais la ilaha illa ak muhammadur rasulullah ndax muhammadur rasulullah da fay def fana rek ci la ilaha illa bo tuddé la ilaha illa rek yobane na muhammadur rasulullah ndax yalla bam beugé manam bam mené ni ku amal yalla bam mélé lu ko amal te fekk wujud gi wujudu nekut wujudu haqiqiya waya wujudu majas kessela amul mu ngi melni glace rek manam am gi nga xamna alam bi dafa melni wujud gogo wujudu deug la du deug manam dafa melni glace rek xam nga glace xeyul xey rek don glace yow ya tok bam neex la nga bëgg glace dem tere bi dama wut sa mbuss wala nga wut lu mëna def rek def ci ndox bam fess nga duggal ci frigo bu démé boko duggalé ci frigo ay waxtu rek da ngay gis na day consolé day waw kon amna jëm amna melo amna tour waye da melen lu am rek ma jass la du dëgg bala nga xamne dugg rek duggal ko ci ndox 5 minutes wala 10 minutes wala 1 heure na bo ñëw do fekk ndox du sedd sax kon del war na fam ne kon wa kay li may fana légui da ngay jël jul juromi mu daldi jeex bu ci nek rek day jeex ci manam qawaidul islam nga da qawaidul islam rek mu daldi jeex mu daldi daw ku ci nek rek amna dekk way ci hadrat yi nga xamne moy hadratul khamsa manam bo daqe salawatul yawmis tay manam su fekke ngay def sulukul hadrat bo ñew ba ci salawatul yawmi dañ lay laaj ana yaw lan moy julik fajar manam ci hadrat yalla bi lan moy salatul fajri fi hadratil ilahiyati nga am ci tamis am ci nizab am ci suluk gannaaw suluk tamis gannaaw tizab manam gannaaw tamis nizab maam nga ñew ci julit ci sabar nga dakk ko mu dem ci jeexu wayam dem ci dekk wayam nga jël maam julit takusan dakk ko mu dem ci dekk wayam nak non bu julit yow mi bu jeexé bu ci nekk da fay jeex ci manam qawaidul islam bu qawaidul islam jeexé nga dakk ko yeb mu daal di dem ci hadrat mu jeex tak suko defé li bo ci taxawé da ngay xam lan mo julli bo julli am nga julli bo julli amo julli waye boko xamut bu julli ndax julli manam bu julli rek bu julli ndax bo julli it amo julli baxut sport rek lay def neexatu wax nak waye moy deug so julli fajar bu fa ñu laaj la julli fajar fan moy dekk waye ci bëb yalla bi xamoko nga julli tisbar bu fa ñu la yow julli tisbar gi nga julli gëna ba nga selmalé ana dekk waye ci bëb yalla bi xamoko nga neew gëm nga yalla yang ci islam
djuroom yi nga xamne mo xawaani islam bu nek boko daxé xamoo fan moy jeex wayam xamoo fan moy dekk wayam yow lan la julli waré yow julli warul la ku julli waru tamit war warul la ndax li tax julli war na moy da nga warona xam la ilaha illa ta xamoo la ilaha illa la même kawni sax djuroom la kawni bi ni rek djuroom la amul lenen fi asman mo fi nek ak souf ak ngalaw ak ndokh ak lerr bu la nexe nga na safara mais bo no souf da nga na doj waye doj mi ngi ci bir souf wegn mi ngi ci bir souf yoy yeb doomi souf la rek yoy yoy yeb souf mo len ambon rek dal di len jur comme li nga xamna non la ruhu jure jëm non la souf amé ay dom lo meuna la rek domam la waye buñ la laje lan moy dom ruhu loy wax ma tax serigne touba def non wa tahiran kulliyati min dana sirri wa qalbi wa ruhi alqudus wa tahiran kulliyati min danas mune pour nga xam lan mune sirri wa ruhi wa mune sirri wa qalbi wa ruhi alqudus ruhu qudus gog nak motax serigne touba di wax nan uqatibuhu bil mati wa huwa fi taybatin wa inni lahu jarun fina kasir way do ko xam lu nga xam ne da nga am serigne bu melni serigne bi ci gannaaw te nek ci kanam kam ni nga xam ne non la koone bi amé te bi haqa'iq motax ar aarifu billah xam nga bo dege ñu lay jangal bu yag ci téré na la malul a'la da ngay japp na malul a'la mo nek ci juroom ñaare la asman ba dedet malul a'la moy aarifina billahi mbolo mu kay mi lañ wax mbolam ko may malul a'la du malaaka yi de dedet am na ño xamne buñ na malul a'la dañuy japp na ay malaaka lañ ci bir malaaka yi dedet Cheikh Abdou Khadir Diélane mo ne man ma laj yalla nako yalla min sayn min ay sayn khalaqtal malaikata yalla nako mun khalaqtul malaikata min nuril insan wa khalaqtul insana min nuri mun ko ci lo binde malaika mun ko malaika de mako binde ci nuril insan waye insan mo mako binde ci mam sama nur ko ma haqiqatul muhammadiyyah haqiqatul muhammadiyyah mo joge ta haqiqatul ilahiyyah حقيقه الاله تي دك واي موي ها هو تيتيا حقيقه المحمد مو بل الحقيقه الاحمديه موتاخ داغي خم نسبم تي سا ديم سوكو ديفه غا خم كان موي سيرن توبا غا خم نان امول ناي امول باي امول دوم امول سات امول سانت امول اسكان موتاخ سيرن بي ووتو اسكان اسكنو جيم موم رك لا ووتو واي اسكنو روحام لاج كوكو موم واو لاج اسكنو روحام am nga askanu jëm duñ ci top kenn yow am nga askanu jëm man am nako waye man ñun suñu askanu jëm gënëntu wut suñu askanu ruhu mo gënënt leg lan moy askanu jëm ci nisab lan moy askanu jëm ci suluk lan moy askanu jëm ci tamis so ka xame yow ku yayo top nga ku la top du reer même bu xamu dara it bu dé dem aljana waye dana xam dara ndax ci sa hal lay teub mo tax yalla mo xne wahuddu ila tayyib min alqawli waye wahuddu ila siratil Hamid lol khalifatu llahi fil ard la yal de wax xam nga yalla bu ne wahudu ila taybi min qawl ba serigne touba ñewé lum wote moy la ilaha illallah motax mo ne lasim sikra li wati llahi way wasir bi ahmad al ala deegal xam nga mom waxu sax pi yiko jitu way def na doxal ci ahmad rek su ko defé di nga kawé ñep mom mi ngi doxal bopam motax manam fexel am nisab rek kon cheikh musa du de ci yow day dund serigne touba du de ci yow day dund waye sayyidina muhammad du de ci yow day dund so ko xame ku dud yow yak gën ndax rere gim ko rere ci ko gëne da musa bam ñewé motax bu ay ba jexé da fay wax ne khala tubtu ilayka wa ana awalul mu'minin motax musa da fay indi islam man ba pare di wuti iman ba mame fana ba am tamis la doora am iman mu wax ne yalla ma ngi lay tuubal ndax ma ngi doora am iman leg na mu wara dem wuti ihsan te qudar wa ja musa ni fa
motax mu dem wuti ihsan ca ma khudar motax ñu wax la maratibul ihsan manam maratibul islam kay ñun la ñett rek la iman islam ihsan serigne touba bañ ko waxe ñan ñoy say mbokk def na ahlul islam wa yamu ci da iman ihsan motax musa tax lu tari xala bok isa tax lu tari xala bok waye qudar moma moy kan ndax cheikh musa mo la waxone yalla baxawul wañi soppi ak taxol rek la baxo kon musa ak qudar dañu wara dajé wat ci zaman qudar bu ñëwé da fay lal woté bi rek dem musa bu ñëwé mo yëkëti woté bi motax serigne touba bam ko gisé la wax né nihma rijalu lahu majalu nilu wanalu waqtal anaa'i lam tatak may fawatu amri ko manam ki mo don wër ki mo don wër te yalla jox mako moy cheikh musa nak moy khalifati al azam du khalifa dem way khalifa ruhu la ruhu gogo moy mutazahiru wilayat te mo ñew ci khilafu mo balal bahru khilafatu da santun bakke de way nak moy khalifa am bi gëna mak ndax ñaar ñu gëna mag ñoko tan moy muhammadiyatu ak ahmadiyatu khilafa rek mo dess khilafa nak moy lam yelit wala mu yulat lam yelit mom khilafa lam yelit du jur dara kenn du ñew gëna am kuy ñew it mom mo lay balal rek manam ci ay mbagam rek ci ngay taxaw ko moy cheikh musa walam yakun lahu kufuwan ahad mom la ñew rek ci ay mbagam rek ngay taxaw ma tax damay wax ne watam cheikh musa bi digeen la ju ëmb rek am digeen la juy ëmb day wasin nak zaman bu nek amna ñu mi wasin waxtu wasene day ëmbat motax woti dana bari xar ko nak yëngutu dana bari xar ko kon bul taxaw demal rek jappal ne yow yaay ko wara woti wat nak bul ci kenn nak dana mo sa khilafa nak mom la jëfël motax mu ne ko bam ñëwé ba gis mutasal khilaf dana ko amri li mu bu ko amri ma ahli badri bilam tiray xam nga li du sori ade li haqiqa la motax yalla nañu yalla fayal cheikh musa radiyallahu anhu motax cheikh musa gis nga bala ngay deg waxi serigne touba da ngay jaxaso cheikh musa radhiyallahu anhu man lay wax la man abiyatu serigne touba ay abiyatam ay abiyatam ay marahil la ay marahil la rek gis nga bo demé ci asiru manam tay bu ne asiru mal abrar hina asiru wa dhanna al ida hunaka asiru lan moy ci top masiri mal akhyari lillahi bin nabi oma li khairillahi hawdu masiru gis nga asiru bokot ak masiri kon ñom ñaar seen pays bokk manam serigne touba fekk dafa ñew taxaw rek manam khassidi gi mu yok bam jeex yeb mu tok ben place la serigne touba sañu ko ci pays bu yalla bi da ko sañ dedet kon abiyat bu nek da fay am suluk da fay am tamis mais da fay am nisab tahadara di du bokk da am fa xam serigne touba ñaan rek la sañ ñaan rek la sañ ñaan rek fo ñoo ci nasut ñaan rek ngay sañ waye bo ñoo ci malakut sañu to ñaan motax mu na motax mu da rebu na fatartu fil malakuti min ajaibihi lam alqa khayra wujudi ma lahu sani mu na fatartu man nauna fil malakuti ci hadratul malakut nakuti kaw nak bu ko def ci kaw ma maam li non la rek
min ajabi mun dafa bok ci kemtalu malakut bo demé mun lam alqa do fek khayru wujudi ma la sané ben nek rek ki nga xamné nekam nga amul ñaarël kessé fa nek motax bam ñew ci malakut mun yaalla mayna ma jëmum waxtu ma feñe yaalla neubu buma neubo yaalla feñ yaalla mayna ma jëmum motax mune may guko yalla may jumam nak motax mune li rabbi khuruji maqduquli bi manzilin ma qabluhu ma qad mada min tazalzuli mune li rabbi khuruji maqduquli bi manzilin sama duggu ak sama genn seigne touba fan la don duggu ak defa genn maqduquli bi manzilin waye yeb nak bala mo koy man ma qablu ma qad mada min tazalsul dafa fek wala sama hijab yeb yalla dag nako xam nga hijab yi bu fek dafa nek ci hadratul ahmadiyyati kesse amna ñaari hijab ci kesse moy hadratul muhammadiyyati ak hadratul ilahiyyati leena kan khuruji ak duqul ga ci hadratul ilahiyyati ak hadratul muhammadiyyati kesse lay amé motax mané li rabbi khuruji ma duquli bi manzilin khuruji ak duqul fan la bi manzilin bam yag mané li rabbi ta'ala sirtu abdan muqatiban mu ñew ci hadratul ma ahmadiyati mun rabbi ta'ala sirtu abdan muqatiban liman fadlu badi ladasi taquli motax mom ñaar rab rek la am ñaar dafa xam nak maam ko xamne marab ruhum la ko mom rabbi ta'ala sirtu abdan muqatiban ma ci kan liman fadluhu badi ladasi taqi xamna ngeen la feñna ci kep ko am xel ko ma kan do yonent bi way li rabbi khuruji ko mom lañ do Allah waxon na yalla yarna ma tarafatal yar bi ma tax serigne touba di nitu zahir way nitu batin la cheikh moussa di nitu zahir way nitu batin la cheikh imran fall di nitu zahir way nitu batin la gis nga yi ñi ni mom la yalla wax ci alquran umay yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairun lah yi ni moy hurumatillahi soko magale mag way soko wacce wacc ndax ñom la yalla don lo ay mbotam ci ñom lañuy don do ay mbondak kon cheikh moussa yalla yalla fay ko ala yalla dol leeram yalla nañ dolé tebu ci mom yalla nañ dolé tebu ci mom yalla nañ dolé di tebu ba ila abud ab ci mom ndax tebu ci mom moy tebu go xamne du dag bu muko kudut mom bo ci tebu day dag ndax dafa jok rek xam nga contour yi ñom da nga fuñu jele leg maam contour yi fuñu jele fofa da nga fuñu jele waye contour yi fuñu jele bu dagge da fay dag maam day dag généralement kon jokk gi deug moy jokk ci cheikh moussa manam bu ko yak rek to ñorot pour nga gëna dégg limay wax hatta yabluqa asudda zo bu demé ba tollu fofu soko waxé mu dégg soko waxut mu dégg soko wané mu gis soko wanut mu gis soko xamalé mu xam soko xamalut mu xam ndax alal di alalam la motax yalla bo xasse xam wala taqrabu zina bul ndialo nak du gor guy dem setu doomu jambour ju jigen rek wala jambour dedet alquran passena fofu yow arif billah pass nga fofu dedet ndax ndialo gi fay sa taw wa sa sabila lu ñaw la bo mu tene ci
wala taqtulu nafsa allati harama la ilaha illa fakhal babakan bi nga xamne yalla serigne bi daf ko rayon ci jasib la ilaha illa bul fakhal mako mu dundat fakhal rek mu am fana ci haqaqi rek dal di def tamis dal di def nisab su ko defee da ngay don arifun kamilan ngay don man nak deguma arab qama kamilan la qama kamilun la way dal don arif bu mak bok bu mak su ko defee laq nga ngeur mand ak yalla te nek nga jam bo xamne mëno dañ ci jamu yalla mo la mot xa yalla waxna fadukli fi ibadi fi ngay duggé ci jamu yalla gi te bo duggé ci jamu rek ya nga dund aljana xam nga aljana nekkor fu ngay dem di dugg yalla mo wax ñaara aljana mo am gis nga ñak safara la amba atax yalla nañ yalla bo le dimbele bi jaay mawla cheikh musa sirra de la anu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh amine jere djof wa ñu nit bu ñu nexé ñu way sang bi fimu ñu santal sar sara sar sara la gele yalla kessala wallahi fofu yalla kessala tundu sar sara lower sar sara santum sar sara yalla kessala wallahi sar sara fofa yalla kessala sar sara yalla kessala santum sar sara kessala suf sar sara kessala qaw qaw sar sara kessala bay falo sar sara tsano sar sara yalla kessala wallahi fofa yalla kessala wallahi sar sara ahote sar sara lahote sar sara lebe sar sara nasote sar sara kessala wallahi sar sara mami yalla kessala sar sara yalla kessala ayonu sar sara yalla kessala bir sar sara yalla kessala ngi sar sara yalla kessala lepi sar sara kessala sar sara lagele yalla kessala wallahi sar sara yalla kessala ko anda kinyo anda yalla reng La ilaha illallah
Yeah.